أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخدمه ومن والاه assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo di topp ak di bàyyi xel seen site bi di Siweul TV ak siweul.net noo ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaare di amaan mbégte baax ak kontaan di ñëw di dellusiwaat ci jataay yi nga xam ne baaxoon nañ ko ànd ak yéen diirub bi weeru koor gi tàmbalee ba tey muy jataay yi naafile yi weeru koor di sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu bii di Xuratul Ayni tey ñu toll ci guddig juróom-ñeenteel gi guddig juróom-ñeenteel gi nag sëriñ bi ma wax ne képp koo xam ne da ci julli mu julli ci ñeenti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon tabbat yadaa ñetti yoon xul huwallaahu benn yoon ñu baabaat ko ñeenti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon tabbat yadaa muy suratul masadi ñetti yoon suratul ixlaas yi benn yoon sëriñ bi wax ne képp koo xam ne def na ko des na ko bindal tuyaabay muñkat yépp ak tuyaabay santkat yëpp te dana mel ni wàcce na ab kaamil wàcce na alquran ba mu mat sëkk yoo xamee ne da ko jàng te sellal ko te nang ko te des na ko bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xamee ne da ko yendoo woor fanaane ko julli te des na digal ñaari malaaka yoo xam ne dañuy far ay bàkkaaram di bind ay tuyaabam ba bis penci ni ko noonu it te yàlla da nangu gépp julleem goo xam ne julli na ko wala dana nangu ak julleem nangu kooram te dana ko dimbale moom suñu borom tabaaraka taala dana dimbale ki nga xam ne moo def naafila googu noonu dana ko dimbale taxaw ko ba kenn du ko mën a lor dana ko musal ci saytaane ak njàqare te bu bis penc waaye des na ko boole ci ña nga xamee ne duñu gis dara loo xamee ne lu leen di ragaloo la wala lu leen di jàqloo te des na ko ubbil bunti àjjana juróom-ñett yépp mu dugg ca bu ko neex te deesu ko xisaab bu ëllëgee yawmal qiyaam noo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu tawfeex bañ mën koo taxawee ci gën jaa rafet aw taxawin tamit nangu suñu jaam yàlla di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ci yeneen jotaay ci yeneen naafila fii ci Siweul TV assalaamu aleykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين